ngëmu njiitu xare bi Yeesu waxee la mu naroon a wax lépp ci kanamu mbooloo ma mu daldi dem Kaparnawum amoon na fa njiitu xare. njiit la nag surgam bu mu bëggoon lool dafa feebaroon bay bëgg a dee. bi mu déggee mbiri Yeesu mu yónni ca moom ay yawut di magi dëkk ba ngir ñaan ko mu ñëw faj surga ba. bi magi dëkk ba egsee sa Yeesu ñu sàkku ci moom ndimbal ñaan ko, ki ñu yónni ci yow de yelloo na ndimbal ndaxte sopp na suñu xeet te moo ñu tabaxal sax suñu jàngu. noonu Yeesu daldi ànd ak ñoom. waaye bi ñu bëgg agsi ca kër ga njiit la yebal ay xaritam ngir ñu wax Yeesu ne, sang bi bul sonal sa bopp ndaxte yelloo ma nga dugg sama kër. looloo taxit ma xalaat ne aw ma dara jaay gàttandu la. waxal genn kàddu rekk te sama surga dina wér, ndaxte man itam maa ngi nekk ci ndigal te am naa ay xarekat ci sama ndigal. su ma nee kii demal mu dem, mbaa ma ne keneen ki ñëwal mu ñëw, te su ma nee sama jaam defal li mu def ko. bi ko Yeesu déggee mu waaru. noonu mu wëlbatiku ca mbooloo ma topp ci moom ne leen, maa ngi leen koy wax ci bani Israyil sax mësuma cee gis ku gëmee nii. noonu ndaw ya daldi dellu ca kër ga. bi ñu agsee ñu gis ne surga ba wér na. Yeesu dekkal na doomu jigéen ju jëkkëram faatu. yàggul dara Yeesu dem ci dëkk bu ñuy wax Nayin. taalibeem yi ak mbooloo mu bari ànd ak moom. bi muy agsi ca buntu dëkk ba fekk ñuy rob néew boo xam ne kenn rekk la woon ci ndeyam ji jëkkëram faatu woon. te mbooloo mu bari ci dëkk ba di gunge soxna sa. bi ko borom ba gisee mu daldi ko yërëm ne ko, bul jooyati. mu jege ci laajat ga ñi ko jàppoo taxaw. mu ne, waxambaane wi jógal, ndigal la. noonu nit ka deewoon jóg toog tàmbalee wax. Yeesu delloo ko yaay ja. ñépp tiit bay màggal yàlla di wax naan, yonante bu mag feeñ na ci suñu biir, yàlla wàllu ci na mbooloom. lañu wax ci mbiru Yeesu daldi siiw ca réewu yawut ya ak la ko wër yépp. Yeesu jàngale na ci mbirum Yaxya. taalibe Yaxya ya nettali mbir yooyu yépp seen kilifa. noonu Yaxya woo ñaar ci ay taalibeem yónni leen ci borom bi ngir laaj ko, ndax yow yaa di ki war a ñëw walla dañoo war a xaar keneen? bi taalibe ya egse ca Yeesu ñu ne ko, Yaxya moo ñu yebal ñu laaj ndax yaa ki di waroon a ñëw walla dañuy xaar keneen. ca waxtu woowa Yeesu wéral nit ñu bari ci seeni feebar ak ci seeni metit, di dàq ay rab te gisloo ay gumba. noonu mu wax ndaw ya ne leen, dem leen nettali Yaxya li ngeen gis te dégg ko. gumba yaa ngi gis, lafaan yiy dox, gaana yi wér, tëx yiy dégg, ñii dee di dekki, te niiw doole yaa ngi dégg xibaaru jàmm bi. yow mi sa ngëm yolomul ndax man, barkeel nga. bi ndaw yi Yaxya yi demee Yeesu daldi wax ak mbooloo ma ci mbirum Yaxya ne leen, lu ngeen seeti woon ca màndin ma? xanaa barax buy jaayu ci ngelaw li? kon lu ngeen seeti woon nag? nit ku sol yére yu rafet? waaye ñiy soloo noonu tey dund dund gu neex ñu ngi dëkk ci këri buur. kon lu ngeen seeti woon? yonent? waaw, wax naa leen ne ëpp naa yonent. Yaxya male moo di ki ñu waxoon ci mbind mi naan, maa ngi yónni sama ndaw mu jiitu la te xàllal la yoon ci sa kanam. maa ngi leen koy wax, ci li jigéen jur ku sut Yaxya mësula feeñ, waaye ba tey ki gën a ndaw ci nguuru yàlla moo ko sut. nit ñépp ñi doon déglu Yeesu ba ci juutikat yi sax dëggal nañu ne yàlla ku jub la, ndaxte nangu nañu Yaxya sóob leen ci ndox. waaye farisiyen ya ak xutbakat ya dañoo bañ mu sóob leen ci ndox, di wone noonu ne gantu nañu li leen yàlla bëggaloon. Yeesu tegaat ca ne, kon lan laa mën a méngaleel niti jamono ji? lan lañuy nirool? ñoo ngi niroog xale yu toog ca pénc ma tey woowante naan, liital nañu leen ak toxoro te feccu leen, woyal nañu leen woy dëj te jooyu leen. ndaxte Yaxya feeñ na, lekkul mburu naanul biiñ, ngeen daldi ne dafa ànd ak rab. gannaaw gi nag doomu nit ki ñëw na, lekk naan, ngeen daldi ne
kii daal bëgg na lekk di naan biiñ te xaritoo ak ay juutikat ak ay borom bàkkaar waaye li xam-xamu yàlla di jur mooy firndeel ne dëgg la. Yeesu ca kër Simon farisen ba. amoon na ab farisen bu ñaan Yeesu mu ñëw lekkandoo ak moom. Yeesu dem kër waaja toog ca lekkukaay ba. fekk amoon na ca dëkk ba jigéen juy mooy yàlla. bi mu yëgee ne Yeesu ngay lekk ca kër farisen ba mu dem yóbbaale njàkk lu ñuy defare doj wu ñuy wax albatar te def lat koloñ. bi jigéen ja egsee mu taxaw ca gannaaw tànki Yeesu di jooy. noonu ay rongoñam tooyal tànki Yeesu. jigéen ja di leen fomp ak karawam di leen fóon te siy sotti lat koloñ ja. naka la farisen bi woowoon Yeesu ci këram gis loolu mu wax ci xelam naan bu nit ki doonoon yonent kon dina xam ku jigéen ki koy laal ak ni mu nekkee bàkkaarkat. Yeesu ne ca toon daldi ne farisen ba Simon am na lu ma la war a wax. Simon ne ko waxal kilifa gi. Yeesu ne ko dafa amoon ñaari nit ñu amel bor benn leblekat. kenn kaa ngi ko amel 100 junni ci xaalis ki fi des 10 junni waaye kenn ci ñoom mënu ko fay noonu mu baal leen bor ya. ci ñaan ñooñu nag kan moo ko ci gën a bëgg. Simon ne ko xanaa ki ñu baal bor bi gën a bare. Yeesu ne ko àtte nga dëgg. daldi wëlbatiku ca jigéen ja ne Simon ndax gis nga jigéen ji dugg naa sa kër te joxewuloo ndox ngir raxas samay tànk waaye moom raxas na samay tànk ak ay rongoñam ba noppi fomp leen ak karawam. bi ma agsee foonuloo ma waaye moom bi mu duggee ba léegi tàyyiwul ci di foon samay tànk. defuloo diw ci sama bopp waaye moom sotti na laj koloñ ci samay tànk. moo tax ma di la wax ne su woon mbëggeel gu réyee nii dafa fekk ñu baal ko bàkkaaram yu bari waaye kii mbëggeelam néew dafa fekk ñu baal ko lu tuuti. Yeesu daldi ne jigéen ja baal nañu la say bàkkaar. noonu ñi doon lekkandoo ak moom di wax ci seen xel naan kii am sañ-sañu baale bàkkaar mooy kan. waaye Yeesu ne jigéen ja sa ngëm musal na la demal ci jàmm